maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne vidéo bi dama leen a bëggoon wan rek nan ngeen mën a utiliser Microsoft gratuitement maanaam du ngeen ci fay dara parce que am na version boo xam ne nii version gratuite la mais ñu bari xëy na mën naa am xamuñu ko loolu moo tax ma ne naa leen baaxee vidéo bi pour ngeen xam ne Microsoft am na version gratuite boo xam ne mën ngeen ko utiliser mais comme ni ma ko bindee fii Microsoft Office version yi ci ëpp da ngay fay par exemple yoo xam yi nga xam ne nii professionnel la nga xam ne am na fonctionnalité ngi ci soxla yëpp yooyu moom da ngay fay loolu dama bëgg ngeen comprendre ko tamit di leen wax ne pour ngeen utiliser version boobu nga xam ne c'est gratuit il faut ngeen am en premier lieu connexion internet après ngeen dem ci site bi ngeen gis nii mooy www.office.com xaaral ma copier ko office.com voilà xaaral ma copier fii après ñëw ci par exemple navigateur bu la neex Google pour Chrome mu lay utiliser fii après nga tapé kii bi automatiquement boo tapé adresse bi daf la yóbbu ci site bi nga xam ne nii ci ngay mën a jëfandikoo logiciel boobu ma leen wax léegi boo ñëwee fii nii gis nga nii daf lay génneel page bi nga xam ne nii fi ngay mën a mais il faut nga am compte bi nag mën na nekk lu ci ëpp compte sa compte email par exemple boo amee email boo xam ne nii hotmail la wala outlook la moo xam hotmail.com wala hotmail.fr wala outlook.com wala outlook.fr yooyu yëpp mën ko utiliser ak mot de passe bi nga xam ne mooy utiliser pour ubbi sa boîte mail léegi su nekkee ne amoo ci benn nag bu la neexee boobaa mën nga créer par exemple benn compte hotmail wala benn compte outlook boo ñëwee fii nga bës connexion wala nga dem inscrivez-vous soo demee inscrivez-vous par exemple à la version gratuite foofu tamit am nga option mais li ma leen di conseiller daal nga am email bi ba pare moo gën a yomb daal par exemple fii bu la neexee sax mën nga utiliser numéro téléphone mais man je vois que email bi moo gën a professionnel par exemple comme fii obtenir une nouvelle adresse email mën nga créer sa adresse email ba pare moo xam Hotmail la wala Outlook la soo créer ba pare après nga ñëw fii dem ci kii bi dem ci connexion bi pour connecté wu. léegi soo connecté wu ba pare ma won leen exemple bi nga am fii par exemple man connecté wu naa ba pare boo ñëwee fii boo connecté woo da ngay gis exactement ne am na Microsoft Word am na Microsoft Excel am na Microsoft PowerPoint am na Microsoft am na fii Outlook mooy par exemple boo bëggoon dem sa boîte mail wala demee noonu am na tamit OneDrive fii nga xam ne mën nga fi conserver say par exemple say document boo bëgg commencé par exemple boo bëggoon a commencé benn document Word da ngay cliquer ci Word boo cliquer mu ñëw new blank lii en anglais la mais peut-être mën nga am version bi en français léegi nga cliquer new blank document après soo cliquer automatiquement rek xaaral ma cliquer automatiquement daf may génneel benn page boo xam ne nii danaa mën a commencer par exemple créer sama benn document Word te fii avantage mooy soo créer ba pare soo ko enregistré dafay enregistré wu ci sa par exemple ci sa drive bi nga xam ne nii par exemple OneDrive bi nga xam ne moom nga am ci sa boîte mail bu Outlook moo xam Outlook la wala Hotmail surtout actuellement sax Microsoft lu ci ëpp Outlook la ñuy wax léegi foofu la ñuy conserver say documents nga xam ne déjà sa ordinateur même soo ko utiliser wul soo demoon ci beneen ordinateur am fa connexion internet boo connecté woo ci sa boîte mail rek pour Office bi par exemple boo utiliser sa compte da nga mën a am possibilité pour documents yooyu nga xam ne moom nga defaroon ba pare pour nga mën leen gisaat waaw man fii boo xoolee mën naa fi bind test après ma jéem ko enregistrer su la neexee booy enregistrer boo cliquer fii da nga mën a enregistrer yooyu yëpp dafay am mais nag fonctionnalité yi comme ni ma ko waxee nekkul ne fonctionnalité yi nekk ci Microsoft yëpp mi ngi ci version gratuite bi mais fonctionnalité yi bari yoo xam ne nii moom ngay soxla mën na ci nekk nga xam ne da nga mën a def sa document daal defar sa document Word te du soxla sax ngay am logiciel bi nga di ko installer ci sa machine loolu daal mooy avantage bi nga xam ne nii moom la version gratuite bu Microsoft Office bi am ma ne woon naa leen ko baaxee pour ngeen xam ko daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information pour vidéo bi di leen jaajëfal yi ñëpp.